waaw maa lay delloo siyaare bu baax di la màggal di la tatagal di la siyaare bu wér a wér di ñaanal yàlla su ma defal la jàmm ak sam defal la tawféex min waay tey ñu ngi ñëw fi fekk la si tribunal bi actualité bi boo yooyu amoon jafe-jafe ki nga xamante ni mooy Ada Fass Junior ak Bébé Talfa. waaw am nga làmbu ñun ñoo njaboote xale yi suñu njaboot nañu mbër mu ndaw mi ba ci mbër mu mag mi lañ yemale ku ci am jafe-jafe dañuy taxaw barki démb Ndiaye Ada Fass a ñëwoon taxaw Talfa safar la ñang baalo poxola di ñaan ci xale yi yàlla leen yàlla su morom suturaal defal leen jàmm nañu bàyyiwaat seen xel bu baax a baax a baax ñoom ay kilifa lañ xam nga am luy kilifa mooy nit koo xamante ne lu mu bon am nga benn 100 personnes bu la bëgg di la topp ak code de popularité bi ñu am gox yi ñëw ñoom kilifa lañ fa di te bu fa autorité doon ñëw da leen di seet ci far force parce que lu fa di soxla seen loxo lay jaar dama tax ñoom bu ñu amee combat di woo maa ngi woo monsieur le maire diw maa ngi woo ministre diw parce que ñooñu tey bu ñu soxlaa gox bi si loxo ñooñu la ñuy jaar parce que jeunesse bi dañoo jox xale yooyu bopp kon ñooñu ay kilifa lañu ay porteurs de voix lañu et puis tamit ay homme public lañu nañu xool lu ñuy doxalee ñoom xool seen i taxawaay xool lu ñuy déroulé succès kenn du ko yenu nañ koy téye rek ci loxo succès amul Baye Fall moo am star amul yar moo fi am mais fi ku ne am nga nooy doxee parce que ñun ñii ñëpp ay bërëbu tur lañu mais ñun ñëpp Baye Fall bi la ñuy doxee rek kenn musu fee doxee succès léeg-léeg nit dañoo ne waaw ana bu seeba kii ba bu seeba nit dañoo ne ana diw ngi nii ana matu bi lay dégg wala mbay mi lay dégg wala kii may jar parce que doxeewuñu ko parce que Baye Fall lañ ciy doxee dañuy xool ci Balla Gaye 2 xool ci Siteu xool ci Ama Baldé xool ci ñeneen ak ñeneen ñooñu ñëpp ay staru àdduna lañ mais mosuñu ko doxee Baye Fall bi ba ci xale bi di Prince Baye Fall gi ma gis ci moom foofu dama fay taxaw sax ci Prince bi nga wax bërki dee moo Njaay mu am ndam lu rëy ci diggante ak Modou Anta waaye après nag bi ndam li amee ay polémique dafa am Prince dafa def sortie wax comme genre sacrifice waa Modou Anta dañ sacrifier supporter am lay goote rek Modou Anta génn tontu ko répliqué ne ko affaire bi bu yow Prince da ngaa jëfur buy sacrifice am yow yaay sacrifier sa bopp lamb diine la du diine de est-ce que l'islam la déedéet mos ngaa dem ci daayira dégg ñuy xub wax ci mbirum lamb daayira déedéet jàkka nag déedéet église dem nga ci waaw amoo fa de yaakaar naa kon lamb fa nag de kon lamb lan la lamb lan la abu du aada la de moom ak cosaan ak ceddo lan yi fi ceddo la julli wut wóorut demut màkka natul asak góor du yërëm góor ku say jël sa turu ndeex sa turu baay yóbbu si sëriñ sëfal ma ko liggéeyal ma ko waaye bakkan jar na ko sacrifice ñoom dañuy wax lu leen neex rek ñen ñooy wax lu leen neex abu Prince daa wax kee tontu gis nga ñaari moor am na de camp yëpp bu ci ne dese am na fa waaye gis nga làmb waaw yàlla buy rey tàggul Prince tàggul Modou Anta heure bu ci dem ci dem waaw loolu dëgg la yaa ngi comprendre Modou Anta bu mu ñàkk bare ñànki Prince da koo mën duma ko daan ko mais abu Prince njëkk a wax man déggoo li ma la xanaa waaw Prince bi mu waxee da ne làmb jarul yenn yi waaw mais ci làmb bu waxee làmb jarul yenn yi mais Laye Gothé dafa mel ne que Laye Gothé mbër la ndaanaan la ci làmb ku war a téye révélation kees sa ëllëg man kay ñoom saaga nañ ma indee ci làmb ji est-ce que man wax naa ci lu bari waa Thiès parce que su ñu nañ maa saaga billahi wala loo leen def maa saaga indi parce que communication bi ma defoon moo leen dérangé ne Prince moo ëpp doole Modou Anta te effectivement léegi li ma waxoon est-ce que feeñu ci làmb ji benn veille combat bi waaw ay abu seefa mais après dafa nga wax jël bi fa la mais làmbul maanaam du ay kii analyse ak tamit des fois ñun ba am nga sëriñ yoo xam ne dañuy ñaan si làmb dëgg la man du ma benn sëriñ bu ma woo téléphone ku ma woo dama lay déglu te ku ma ci woo li may wax xam naa ko yaa ngi comprendre làmb lu ñu ko teg waaw combat bi ñoom dañu see dugal ñoo xamante ne duñ ay ñànkat làmb ji xamoo bi communication bi sëriñ sëpp jëlee ci internet bi ne suba Prince day daanu ñaari maara képp ku ci mel ne sëñ Kamal Touré ak sëriñ Cissé mii ak sama waa ji sëñ Touba xewal waxoon na ma ko de nee na ma Prince day daan de ak dun Sall sëñ Cissé moo joxe tegtalu xorom soosu di xorom san xorom si Prince yoroon ci géew gi mu ko yaa téye ndam ni kenn du ko nangu dama teg sa xorom foofu nga daan ko jëlee bu rëy man mi la ko wax ñoom boo amee ko kenn koo jege si waa Prince waxu ko mais loolu du làmb ji
Mour Anta mbër la na defarwaat ñëwaat ci làmb bokkaat ci dabewaat ci course bi yaa ngi ko nañ bàyyi di saaga nit ñi te ba léegi ba moytu Abou Sefa ci làmb ko indi woo lu wóor dëgg la nañu wante dëgg yéen ñëpp ku yor lu wóor dina moytu Abou Sefa dal laa ci làmb ci xëppeewu ma déw ma fenn mais bi ma xamee ne ñoom ñoo nekk seen dëgg damaa ñoo toog gën a kaan toog jàpp sama bopp bugguma doxantu si côté bi ñëwee ba ci biir géew gi sax ñoom Mour Anta ak seen beneen booy bi booy mën naa ma tey yàgg presse ñu bëri nangam taan seen ndey naa ko jërëjëf ma ne yàlla yaa suma atte ma ak ñoom yàlla atte na de ah dañ bàyyi wax ju bari loolu am na solo parenthèse la woon mais nag dëkk bi dafa yëngu te lu yëngalu ko ëpp doole pël bu rafet dafa def benn déclaration en pleine émission nekkiti na Albourakh ah mais choix am la loolu que kuy am nga choix am la ay vie privée am la quoi mais privilège yi mu fa am biir Albourakh ñu teg ko fa te wax na ko ci biir wax Albourakh tey ku fi dugg c'est grâce à man Albourakh ku fi am lii c'est grâce à man Albourakh ku fi def lii Albourakh ku fi def lii pël jékki-jékki en pleine émission est-ce que foofu la ko war a waxee décision boobu non est-ce que xam nañ bi muy wax est-ce que xamoon nañ fan la toll xam nga pël gaynde la du waxantu pël bu ne la maa def li yàpp moo ko def ak Sëñ Tuubaa waaw pël bu ne la lii la bakkan lay laaj xam naa ko bu baax je connais très bien daf ma yar ci ay jikkoom quoi xam nga daf ma dolli xel tamit ci ay expérience am di waxtaan ak man ci xel mu sell yaa ngi ko balaan nit ku baax la lu mu wax rek di soom la am na lu tam wax ko xam nga en tout cas daal jàmbaar la vraiment ku baax la soxorut nag yéen leen lu ko dal ci àdduna xolam moo ko yóbbee pël lu ko arrivé ci àdduna xol bu rafet moo ko yóbbee daa bëgg doomu am bu kenn sol bu kenn loru li dal pël moo ma dal sama àdduna man Abou Sefa man lu ma dal xolam moom ko ja xol moom ko def moom ko kii man dama ne yàlla ma yàlla fay sama xol man Abou Sefa ku ñu ñaan loolu nga mer sa xol rafetut man yàlla sama xol la may fay léeg-léeg di nga seetaan mu bàyyi déggoo li ma xanaa am na loo xam ne décision nit ki bu ko jëlee mais yow tamit am na benn parce que sa nit la am na fu ngeen toll mais yow est-ce que di nga mën nga si def médiation dox ne loolu bu du fi amee moom pël man Albourakh sax man bàyyi sama xarit la jeex na looloo tax abu bàyyi jaay suma xarit la pël suma yaay la am ay qualité yu mu def ci man am ay dignité yu mu def ci man mais dinaa ci waxtaan ak moom na vraiment waaw ba xam lépp fu mu toll waaw yaa ngi comprendre xam naa ne ay détails rek mais yàlla na yàlla su ma def jàmm xam nga nit ñi dañ bàyyi di yóbbu doomu adama yi si sëriñ si di xabtal doomu adama yi dañ bàyyi di liggéey di ah dafa mel ni sax kàddu yooyu dafa jib de nee na ay affaire de ceddoog ay affaire de waaw affaire yooyu daal mel ni daal dañ ko poignardé ci dos wala dañ ko am luñ ko def daal non pël la nit ma xam ne côté boobu nag t'inquiète pas kenn gënu ko doon ceddo dëgg la li ma doon dëgg la côté boobu moom nit lu ko ci def dara dafa am ñaan bu jafe ci àdduna bu ñëpp di sàkku pour am ko muy ñaanu waajur waaw seex la sëtu sërif la ndeyam da koo ñaanal li ma wax démb laa lay waxaat tey bi mu jëlee saagam jugee Kaolack bu doon ñëw yëfu booy town takk ba dëgër taxaw ci rond point yi waaye loo boppam ah fi gaañ am la fi am de te dafa jongama nag waaw kay bi liggéey dafa liggéey waaw bi defal waajur dafa defal waajuram waaw toppatoo waajuram bu góor bi sëy dafa dem takk ndigam sëy pël day togg di yekk di nduggi marché di fóot toppatooy gorom respecté gi njëkkeem bëgg jëkkëram lool dañ ñu may jàmm waaye fa laa yem yàlla na ko ëmma seen dóor mu daanu nga ni la Abou Sefa toogal parce que nag engagement bi moom jël nga engagement bu amul engagement Franc faralu ma ko maa moom sama bopp Abou Sefa ëmma seen Franc yàlla na ko ëmma seen dóor tip mu tëdd maa ngi koy ñaan si dara jëm Muhammadu Rasulullah yàlla waaw ëmma seen laa faral waaye moo daan sama nijaay faralu ma ko ku ma dóor almayat bi jërëjëf kaay dañoo jotoon annonce Fadam ne combat bi far yàlla combat ba waaw loolu tamit rafetul lu ma ñaawlu la promoteur mënut a financer ay millions nit ñi bu ñu yàkkamti di wax bëgg na maa xam lamb la bëgg na maa am source du loolu maa ngi ñaanal Mansour Ba yaa ngi ko yaay su ma defal jàmm lamb yàlla àgg si jàmm ak salaam yàlla may ko ci li mu bëgg yëpp ci lamb ëpp ma seen laa faral sama opinion la nag voilà am naa ci droit wala ma ci droit am naa droit wala ma ci droit am nga ci droit am nga ci droit jaraloo ko wax ci biir wax ne lu mu bëgg a dal xolam moo ko teg waaw
lu waay mënti wax ak lu waay mënti def xol bu rafet la am parce que Abou Sefa man ba waxaat beneen li tax ma taxaw foofu point xam nga parce que salaatu Fatima maa ko may jabar doy na ma seede mi ngi nii xale bu jigéen bi muy séyal nii maa ko yëkkati ci loxo may ko boole leen ñoom ñaar aw ma ci gàcce bi muy taq man la woo maa jënd guro bi yëg mu jox ma can gi ma dem taq ñaari ñu may ko booba tey gisuma ci moom lu ko métti ab lu nit mënti wax ak lu nit mënti def xol bu rafet la yor abu bu gisoon nit kuy jooy fii wala nit koo xamante ni am na lu ko métti léegi mu jooy bu ko maag moom dañoo yem loolu seede la dafa am lu ma wax loo li ma wax loo mooy xol bu rafet bi mu am te nit sa xol bu rafetee dem dama déglu Malick Ndiaye 37 fu mu ne nit ku baaxee baaxaay nit ki ku baax rek moo ko mën a gis ba wax ko abu nit ku baax la xam nga abu yàgguñu bi ma ko xamee ak léegi mais dama témoin ay jooyam yu bari te moytu ma nit ku gaaw a jooy nit ku gaaw a jooy foo ko gisee xol bi dafa rafet da nga baax ak Sëñ Tuubaa xam nga foofu bu ñu fi yàggee émission da koy yàq dañ bàyyi ko da koy yàq jërëjëf